ndafa ni ngeen xamul ndafa moom day science moom ndafa indo yaa ko sonal billaay affaire indo yi tirikaas bi sera moo ko ndafa déwul ay saar ne daa ëmb nii ay saar war ki si daa bu ëmbee naa yow lay jur yow barki si daa bu xamee mëngal moom dina amaat Sénégal moom mëngal moom gis naa mëngal bu nar a génnaan ay saar non ndafa ku ñu yëpp rek yaa ngi ku yëpp Sénégal la ndafa moo tax yëpp Sénégal yow barki si naa mag mu ñëpp sa xoon nga ndafa billaay da ngaa ñëpp sa xoon yëpp ñun ñu Sénégalais ay saar taxaw bi aussi waat tey ne dafa ëmb quoi avocat yi taxaw di nga layal quoi ne daa ëmb ay saar lu ñu ko wax mu ne vide lu ñu laajte mu ne vide ay saar audio mu ne maa ko wax ay saar ana say preuve mu ne yoru preuve ay saar léegi lan mooy preuve am yaay preuve am ndafa yow rek yaay preuve am yaa nekk ci ginnaaw di ko doole kon ñëppal sa xoonam nga nekk nii boo taalee réew mi nag boo taalee réew mi dinañ ñu sa xol